match bi ëppoon coow moo nekk entre Wakam ak Pikine Wakam daa dem kër Pikine non daa door Pikine 1-0 waa fan su Pikine fan su AS Pikine mais di sànni ay joueurs yi di sànni joueurs yi ay bagages parce que dañoo mer parce que joueurs yi kiiwuñu quoi dañoo mer ci résultat wu Pikine bi mu jur coow lu bëri instant yi Pikine li daaloon Casamance daaw moo leen di waaj a dal li daaloon Casa Sport daaw moo leen waaj a dal ñoom instant yi ñi ngi 14e 3 dañuy risqué wàcc ñoom ndax benn point lañ rawee 15e place day wàcc. 5 défaites 5 matchs nuls 4 bi lañ dugal ci 12 matchs dañuy seet loolu rek. moo tax fan si commencé leen di leen saaga di leen sànni ay affaire di saaga joueurs yi tout mooy 5 ñu rajaxe foofu yëpp. est-ce que doo fa dem ñu signé la comme que gars yi dugaluñu. man booy Pikine la man kaay ma wax la nag. Pikine sama dëkk la de waaw. Pikine moom suñu soxla attaquant nañ moo waaw. 4 bi ci 12 match loolu garaaw na de.